Sëriñ Tuubaa kenn la. ne Serigne Touba kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawilu xalbi arsida walul xuqdatan min lisaani yafqahu xawli rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. mbokki taalibe ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare bu baax a baax fas yéene ñëw teg yéen ci histoire bi nga xam ne dooroon nañ ko muy ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ak ci njàngaleem, def ko nag ay épisodes yu bëree bëri. di leen ñaan nag ngeen abonné ci ngeen bës cloche notification bi ci ngeen aimé vidéo yi ngir ngeen dooleel jërë ngeen jëf. ñu fas yéene ñëwaat yéen ci Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi nga xam ne gane na àdduna ba commencé jàng ci daaray Xaadi Maam Mor Anta Sali di daaray baayam. ñaareel sax gis ngeen ne bu daan bind danaan xaala ibnu sayxihi, kii di wax mooy doomu sëriñam. kon moom Maam Mor Anta Sali moo nekkoon sëriñam ci jamono bi muy dund, amaatul woon beneen sëriñ bu dul moom. te Sëriñ Tuubaa mooy koo xamante ne bii nii yor na wérdu xaadir juróom-ñetti at, wérdu tijaan juróom-ñetti at, wérdu saasali juróom-ñetti at, lu jiitu yoonu murit, waaye loolu danañ ci ñëw. bi muy jàng daara Maam Mor Anta Sali nag nekkoon na ko mënoon a jàng, ko fasaxa woon nag. njàngum alxuraan moom teel na ko wattu lool sax ci ay at yu néew sax. gannaaw bi muy commencé di jàng xam-xam di ci géeju ci ay fanooni xam-xam yu bëree bëri, dem na ba daaray Maam Mor Anta Sali Maam Mor daana ko woo mu ñëw mu jàngal ko téere boo xam ne àggagu fa sax, ngir boo ko jàngalee ba pare mu mën koy jàngalewaat. ndax Sëriñ Tuubaa moo dàqoon a jàngale Maam Mor Anta Sali, ndax Maam Mor dañ ne làmmiñu dafa xawoon a taq tuuti, ca bëggul woon di lay jàngal dara ba pare nga ko koy laaj ak laajaat mu koy baamtoo ko baamtuwaat, moom bëggu ko woon. te bu dee Sëriñ Tuubaa làmmiñ wi dafa setoon leer, ca dafa amoon yaatu, mën na la waxal di la waxal ba keroog ngay man. moo taxoon ñu bari sax sëriñ bi jàngal leen moo leen doon gënal Maam Mor Anta Sali doon leen jàngal. mu nekk ci loolu féete ci daaray baayam, nekk bras droit wu baayam. Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba nekk na koo xamante ne bii ni jamono ji teel na bind ay téere lu mel ne ay Ummul Barahin mu koy taalifaat, di ko def Mawaahibul Xuddoos, di taalifaat ay Masaalikul Jinaan. ba 2025 ñëpp nangu nañ ne, jàngkat yi nangu nañ ne moom mooy téere bi nga xam ne moo gën a marqué ci histoire ci téere yi nga xamante ne bii ni Sëriñ Tuubaa bind na ko yépp ci téere xam-xam yi. ndax dafa wax ci biir téere bi nasman yaruma haala kulli mubtadi wa haala muntahi isaalam yaxsuli, wooy la woo xam ne képp kuy soog a tàmbalee jàng mën na la jariñ, wala sax nga jeexal fu noonu xam-xam yi yépp bu fekkee ne iñaanoo. kon téere boobu noonu 18 ans la ko bind, waaye mu matale sëkk nag ci ay bayit yoo xamante ni daf ko tënk. ndax moom da daan ñëw fekk loo xam ne dañ ko wesere woon, ndax nee na dafa ñëw fekk téere yi am njariñ lool sax bari woon, waaye nag ndawi jamono yi dañ cee yokkatoon tayel ci. ndax lan ñu ko bindee woon ñi dañ ko wisaare woon woyuñu ko ba pare mu bëri lool sax. ma tax ma nekk sayxinal mujaddidil xazali wabni hatta ilahi sin mahali wa sayxinal kunti sin adwaari xaw si wara xutbirahal muxtaari wa sayxinal xalifatil mu ayadi bil xaq min rabbil wara muhammadi wa xayrihim minal masaixil hisam jamahanallahu bihim yawmal xiyam. waaye nag laa kenema kutuboom fi tuuri sayida fiha jullu azal jili. ñii ma tudd ñëpp maa ngi barkeelu ci ñoom, ay boroomi xam-xam lañu woon. ñoom na ñoo bindoon téere yi nga xam ne moom laa tënk ci Masaalikul Jinaan, mu nekkoon xam-xam yu gànjaru yu am solo sax, waaye nag dafa guddoon woyuñu ko woon. kutubuhum li tuuri sayida fiha jullu azal jili, ndawi jamono ji yëpp dañ cee taayoloon yuqati. man nag ma ñëw woyaat ko woy yoo xamante ne day tënku lool ngir ndawi jamono mën ko jàng di ko mokkal. ndax wa kullu ma xala bil iktifaay xeyrul minal kasir si laanaay, lu néew ca doy sëkk moo gën lu bari lool ci bari coono, ndax nit ñi dañ ci mujj taayal. kon moom noonu la doon def di taalifaat ay téere. fekk nag Laxdari di téere bu amaam solo buy jàngale ci diine, ñiy jàng ñëpp xam nañ ko, mais mu gis ne dañ ko wesere neexul mokkal, mu jël ko nag woy ko Jawharul Nafis. samay too bi Jawharul Nafisi fii xaqdi nasri Laxdari raisi, ngir woy ko mu neex a jàngaat. ba pare nag da ciy dolliwaat yeneen yoo xamante ne bii nii moom moo ko ci participé. noonu la doon def di woyaat ay téere di ko defaraat
nga xam ne day indi la ñuy wax la réforme kon loolu mooy li mu waxoon ne lil Moustapha nawaytuma yu jaddidu sunna doo xarawa inni ahmadu kon nag Sëriñ Tuubaa teel na lool sax di yëngutu ci wàllum woy ak ci wàllum bind kon nag dañuy yamale foofu noonu bi nga xamante ne bii nii moom la duggee nag ci wàllum fànnu xam-xam yi commencé bind bu ko defee bu ñëwaatee dañ leen di wax nag ci yan téere la jot a bind ak naka la ko bindee ak itam lan moo waral mu dem ba joteeg tubaab bi joteeg la yooyu yëpp nag danañ ci ñëwaat ci épisode yi di ñëwaat incha allah topp leen ñu rek di leen wàcce foofu sama kàddu in uridu ilal islam masataxtu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh